andul grand andul tuuti waaw après dinaa la wax lii ngeen di gis nii caaray géej la lan koy tànkee ci booru géej gi nii géej gaa ngi nii yëpp moom la essence baa ngi nii dafa ball fii si caara yi ba fa waaw booy yëpp moom la yëpp essence la kii Fallou mi ak Modou Kane ñoom ñoo ko gis fii ak maam Cheikh Awa Balla moo nekk nii Fallou moo nekk nii kii mooy Modou Kane moom moo oote pour ñu ñëw waaw léegi affaire bi mu ngi nii bidon yi yëpp si lan ko tànk fii caara yi waaw agent bi moo fi nekk soo ba léegi di ko surveiller affaire bi pour Tidiane Ba waaw un agent léegi nag bidon yi si lan ko tànk si géej agent sagam la nag ku baax la amul benn problème wax dëgg yàlla waaw léegi nag ñu ngi tëj kii bi dem au gars yi pour ñu mën a ñëw régler loolu. xool leen pétrole bi ngeen pétrole bu ñu retrouvé fii quoi ici à Thiaroye xam nga gis nañ pétrole waaw gars yi yóbbu leen pétrole boy essence la pétrole baa ngoog pétrole semence bi jeex na si dëkk bi semence bi semence jeex na ci dëkk bi Faites de reportage pour les pétroles. Oui. Après je vais te filmer, après je vais t'envoyer. Parle. Amina, bon, je suis très content. Bon, on a trouvé ici du pétrole à Thiaroye. Kii moo ko njëkk a gis xool leen ko. Ah, tekki nga am nga 400 à temps. Tekki bay dawal mbaam kon boog bàyyi leen xam nga di sama loxo wala. Loolu dem na. Kon boog daw leen. Day jékki la tàkk te amul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziare vidéo yi nag mel na ne tasaaroo nañ ci réseaux sociaux yi ñu naan ci Thiaroye-sur-Mer dafa am teenu pétrole yu fa feeñ waaye lii damay leeral rek ne du teeni pétrole teewo yu mag yi nga xam ne moom lañ miine woon ci tefesu géej gi mu jóge ci suñu pétrole bi feeñ ci biir réew mi tubaab yi taxawal seen bato ci digg géej gi nga xam ne guddi gu jot boo taxawee gis bato yi di signalé ñuy muucu pétrole bi nekk ci réew mi di ko génne teewa yooyu moo commencé def fiit di ball di génn kon mel na ne yàlla ngi leen di bëgg a weer di leen bëgg a toroxal lépp nag ci liggéeyu Macky Sall la installé na ay teewoom ñu baree bari ci Sénégal yi bañ koy gis dañoo jàpp ne ci assainissement la wala ay ci fonds yi lay jàllale wala ci ndox la wala nangam ak nangam loola nag dem nañ ba mu commencé def fiit mbooleem li nekkoon ci tefesu géej gi doon ay teew di génn di dem ñu naan la ca Thiaroye yi ndox maa pétrole nga fay ball ak boo demee ci tefesu géej gi xool nga gis ko jàkkaarloog ñoom nii lépp di pétrole ñu yore seeni pot di tànk ndax lii mënta indi catastrophe sax ci biir réew mi ay nit a ko defoon dem nañ ba yëf yaa ngi commencé am kalaatma ak fuite léegi nag amuñu ci benn xalaat nit ñi dañoo jàpp ne ay teeni pétrole ci biir réew mi mooy commencé ball waaye ku ne xam ne ne pétrole ni muy génne ci suuf nekkul ne da nga yore sa pot rek tànk parce que comme ni ñu gase teen lay doon